jërë ngeen jëf salaamaaleykum mbokki téléspectateur yu SENactu TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaare tey nag ñu ngi dalal sunu gan muy Serigne Kane nag ñu gën ko ràññee ci diwaanu Touba ñu bëggoon am ak moom ak jàngat yu yaatu rek ay kii laaj ak i tontu ginnaaw loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo bu pare ñu soog a dugg ak moom ci biir débat bi Serigne Kane ñu ngi lay nuyu te nga nuyu mbokki téléspectateur yi ñuy bàyyi xel. waaw maa ngi nuyu téléspectateur yu SENactu TV. di nuyu mboolem employé boo xam ne yaa ngi liggéey SENactu TV. jërëjëf Serigne Kane ginnaaw loolu rek la ñu bëggoon a ñëw ci benn jàngat bu am solo loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la muy gis nañ diwaanu Touba ni fa élection yi di demee lu ci mel ni élection présidentielle yu 2019 mën nañ ci jàngat ci lu bëri. ñu gis ni mu demee woon. ginnaaw loolu leen lañ bëggoon a ñëw rek xuus ci muy dañu gisoon ne nit ñi dañ doon am jafe-jafe pour xam lan seen bureau de vote carrément parce que da ngay dugg ci bureau de vote ñu ne la bureau bii du sa bureau alors que nga jëlaat sa carte électeur jëm wutiliwaat feneen foofu nga dem fa ñu ne la du fii jafe-jafe boobu pour yow lan moo ko waral maanaam système politique la wala lan moo andi jafe-jafe yooyu ak yan saafara lañ ci mën a jël ba dootul am. waaw maa ngi sant bu baax ci question bi nga ma laaj. ndax lii dinaa ci mën a wax parce que am na ci loo xam ne man sama jëm maa ko constaté fekki ko. ndax élection yi jàll moom ku ne xam ne dafa am sabotage. au niveau département de Touba. loolu amoon passé daay bañ mu amaat ci dëkk ba moo tax damay teel a dénoncé. pour prévenir bañ ci àgg. man su ma jëm xam naa centaine de personnes yoo xam ne depuis 1990 ba tey. ñu ngi woote ci bureau de vote. biir Touba. waaw. te élection passée bi ñu demee di woote foofu dañ ne leen carrément doo leen woote. doo leen voté. biñ laajee ñu joxe leen orienté leen ci yeneen i bureau de vote bu ñu demee foofu. ñu ne leen fii mënu leen fi woote. am na ci ñooñ biñ ñëwee orienté wuñ leen fenn dañ leen carrément mënu leen voté toute la journée ñu ween doo wër. ba 18 heures te woote wuñ. waaw te des années de personnes yoo xam ne man maa ko constaté man maa doon wër bureau de vote. mais nga foog ne mais jafe-jafe boobu tamit nga foog ne askan wi teguñu ko seen bopp est-ce que ñoom xam nañ fan lañu war a jógee pour électeurs yi tamit. déedéet askan teguñu seen bopp. teguñu seen bopp parce que ki nga xam ne moom. des années élection bu ñëw fi mu naan wootee. élection yi ñu def changement des cartes électeurs yi. ñu jaxase carte gi complètement ci daan woote Daaru Naan ñu yóbbu ko ginnaaw Thiès ci daan woote Tindool ñu yóbbu ko ginnaaw Boko. loolu moo mën a ñàkk jaxase gi dafa xam nañ ne foofu duñ fa baaxlee. waaw mais loolu lañ mën comprendre. mais tamit est-ce que tamit jour vote balaa jot nit ki warut a xam tamit ban bureau la war a dem carrément parce que dañ ko def ci électeurs yi je pense. loo xam nga lu ci dëgg ne jigéen ñi dëkk Touba ñoom peut-être dañ ko paranal dëgg parce que fi ñu naan woote lañ xam rek fekk na jàpp nañu war a xëy sangu ba dem woote do dox naa nga dem war a wootee. parce que loolu mooy normal man xam naa benn nit koo xam ne moom moo ne ma depuis 1999 ba tey bureau de vote bi naa woote fa lay woote naka jekk. élection yi passé yi mu ñëwee ñu carrément mën a fa woote. léegi kon loolu nga jàpp ne sabotage la daal. sabotage bu mag a mag du bu ndaw. ci fan la war a jugee. ci état. te parce que xam nañu foofu duñ fa baaxlee. ok léegi loolu lan nga ci yaakaar ne mooy saafara ci moo ko mën a saafara. loolu ñi nga xam ne ñoo porté combat boobu. ci li jiitu di opposition ñi nga xam ne côté boobu mën nañoo wax ne. ak lu mën a am ci seen loxo lay tàbbi. waaw ñoom ñoo war a teel a jug xeex combat boobu. parce que nam demee woon élection yi jàll bu ko demee waatee tamit dina compliqué. ok dina compliqué trop ci ñoom kon nañ jug. teel ko donoy. dañ ni ko war a régler situation boobu. jërëjëf Serigne Kane léegi Serigne Kane ñu ñëw ci suñu deuxième laaj mu lu am solo lu jar a bàyyi xel surtout yow nga dëkk ci diwaanu Touba ñu ràññee la fa lool ñu seetlu maire Touba Abdou Lahad Ka ñu gis ne renouvelé nañ mandaam tamit lañ ko mën a waxee mooy moo nekkat ci boppu maire yi bu Touba. te gis nañ ni ko falee ndax jàpp nga ne noonu la war a demee wala waroon nañu mën a teg seen bilan war a wax li ñu liggéeyal askanu Touba ñu soog mën a résumer li nga xam jot nañ ko def ci réew mi ñu soog leen a mën a falaat wala. waaw noonu la war a demee parce que nii ma demee warul demee noonu parce que nit mënoo ko jox di ko liggéey loolu pendant des années lu mat gàtt fukki at
la benn bilan boo mën ko sa loxo nga renouveler ko sa confiance ci moom lu mën a def c'est impossible. waaw. parce que bu dee sëñ bi macha allah moom ak baax ak lewet ak yërmaane gi nekk ci moom. ak dëggu gi nekk ci moom jàppul ne nit war naa mën a toog ci kanam jox lu amul te parce que ñoom loolu mooy seen problème ñoom dañuy defar seen ak doomu rafet dem ci kanam sëñ bi ne ko nii ak nii ak nii ak nii demee te fekk ak demul noonu dara ci dëkk. man mi dëkk Touba fu ne ma dem fa fu ne dama fay dem musuma dox ba fakkastaloo dara loo xam ne maire bi def na fa muy bilan lu dul lenn la xam ne def nañ ko mooy xam nga mooy lan keesi mbal li ñu def tasaare ci dëkk bi te keesi mbal yi si ngeen saa day dem ba d'abord de di génn ci kaw télé bi te sax du tax ñu jëlee fa mbalit ma te loolu suñ bi ci boo xam ne bilan àgg na ci 4 milliards et quelque ak ay recettes yu am doole yoo xam ne bokk na ci ñi ëpp ay recettes Sénégal fukki at ak nangam ñu jox la ko mënoo benn bilan ñu yor defal ko mais tamit li tax est-ce que li tax tamit ñu tegaat ko ci bopp mairie bi gisuñu ne dafa liggéey ci mairie bi lu am solo moo tax. déedéet liggéey dara lu am solo moom kay da nga naan dafa defar benn affaire am ba rafet fekk na la ci biir dara du ci dëgg mu ne wane ko ci gënam sëñ dafa sëñ bi moom jàpp na ni te man jàpp naa ne fi mu àgg mooy bisul benn nit boo xam ne war naa taxaw ci kanam dox di wax lu dëgg parce que gars yi ci loolu la ñuy dox dañuy ñëw ci kanam sëñ bi wax ba gàtt dañuy ñëw dara ci dëgg ndax sëñ bi moom dematu gënatu daanaka ak gënam bëreetul léegi ci mbiram jël ci bëreetul. kon léegi yow da nga jàpp ne Abdou Lahad Ka maire Touba maire li mën nañu wax ne kon maire APR la war maire diwaan Touba la. parce que gis nañ président Macky Sall bi mu doon inauguré li nga xam ne mooy l'hôpital ba nga gis kàddu yu mu fa yëkkati nee na nag maire yi maa ngi leen soñu ñu pare ngir liggéey waaye Touba moom suñu xel na fa dal ndax ñooy borom du seetlu déglu nañ ko ci discours. parce que fi mu sukkandiku mooy laaj ka carte fële ko décision suñu jógee fa. ok. waaw. waaye du bilan boo xam ne mën na koo présenté bu ko mën a xalaat c'est impossible mënul nekk parce que moom bu doon gor moom bu doon gor. dëkk suñu joxaat dafa war a réciter. parce que gis naa ko ci benn président France boo xam ne kii Emmanuel Macron mi remplacé moom bi ñu ko joxee benn mandat bi mu xamee ne carrément mënul bi mu xamee ne carrément mënul dafa décidé ne day élection yi ñëw di présenté wu te loolu mooy yoon. parce que bu nekkoon nit ku baax nekk ak xor wërte woon na nanguwaat ñu koy joxaat beneen mandat. mais tamit est-ce que gis nga ne am na kenn ku fi tane tamit Masaya. bari na. bari na trop. ok léegi lan ngay wax waa askan Touba. dina leen tax mooy ñu yeewu. te am na seen conscience bu tranquille te bañ a dugg ci politiciens yi nga xam ne dañuy joxe benn xartum 1000 francs wala 2000 francs jënd la mel ne ku jënd ganaar teg la ci kaar di la tourné fu ne la ñuy yóbbu la fa ba sa yaram parce que amul benn njariñ loolu dañ cee war a jugee. loolu dañ cee war a jugee nañu yeewu te xam ne dañuy ganaar dañuy bàyyi ay nit jaay lañ. nañ yeewu te xam ne politiciens dañ leen di fooyee. barke moom bu nekkoon as gor dafa war a taxaw ci kanam Touba jégalu waa Touba képp ba noppi delloowaat mandat bi parce que mën nga yóbbu Touba fenn mën nga yóbbu Touba. jërëjëf sëñ Massaer léegi mooy sa lan ngay tàggatooyee ak mbokk téléspectateurs yi ñu sa doon bàyyi xel. maa ngi tàggatoo ci ñaar bi jiitu mooy. ñi nga xam ne ñoo war a porter combat bi ma njëkkoon a wax mooy point bi njëkk mooy dañ teel a jublu ci élection yi ba ni meloon élection passée ba ni meloon noonu ren. parce que gars dañu saboté woon 2019 complètement. yéen a duñu leen ko may. yéen a duñu leen ko may parce que mënul nekk loolu c'est trop. dafa war a doy. incha allah. bi ñu nañ dem jëli seen i carte. parce que ne bu bis baa ñu woote contre APR. jërëjëf sëñ jërëjëf sëriñ Kane. jërëjëf bu baax a baax ak kontaan ci